salaamun xawlan min rabbin rahim wamtaasul yawma ayyuhal mujrimun loolu la Alxuraan wax. bari na muslaay xam nga boo ko seetee aaya boobu fukki leetar la juróom-benn 16 bu doon saa yoo julee jàng ko mais boo koy jàng sa baaraam ngay jël rek salaamun xawlan min rabbin rahim salaamun xawlan min rabbin rahim salaamun xawlan min rabbin ba mu nekk fukki yoon juróom-benn nga fukk soo faraay nii. cat du la jàpp liggéey du la jàpp chaque le matin boo ko defee. macha allah kenn du la catu ba jàpp la xam nga laa mel ni dañoo gaaw boo solee rafet sax ñu ne kaar. liggéey du la jàpp seytaane du la jàpp rab du la jàpp salaamun muccal min xawlin ci wax salaamun mucc xawlan ci wax min rabbin rahim jóge ci yàlla mi nga xam ne mooy aare loolu lay firi. salaamun luy musle la xawlan ci wax min rabbin rahim yàlla moo waxoon yonent bi ni ko naa la jox secret boo xam ne boo ko xamee cat du la jàpp rab du la jàpp. moom loolu lay firi salaamun xawlan min rabbin rahim wamtaasul yawma ayyuhal mujrimun parce que pexe yéefar yi ñoo regroupé woon def réunion pour attaquer ko. suñu borom ne ko jëlal aaya bi nga jàng ko ëpp ko seeram mbaa foo ko mën a def ba léegi boo ko defee kenn mënul la tus 16 fois la soo ko bindee fukki yoon ak juróom benn assis bu la neex sax jël ko noonu waaye bu dee ci gars yi dañu koy boole xob poften ba nga jël xob poften bind ko ci pour faj liggéey bu la mën a jàpp wala rab da koy faj salaamun xawlan min rabbin rahim 16 fois gars yi nag ñu ngi koy def lopp loolu pour wut alal am na alal tam boo bëggee xaalis bu bari bind ko 16 fois yi moom ngi multiplier par 16 soo jëlee sa machine boo ko calculé di nga ko gis bu soo ak jàmm gars yi xëy ci ñoom xaalis lañu bëgg 16 fois mooy araf yi nga bind aaya bi limu araf yi mooy 16 boo multiplier par 16 da nga xam 700 256 fois salaamun xawlan min rabbin rahim gis nga boo ko boolee ñi nekk Allemagne xaalisu allemand ñi nekk Italie xaalisu italien jël euro jël CFA xaalis yi nga jaxase ko ak loolu sangoo ko bunte di ubbeeku bi ñoom aja ay na ba ñoom laa ko mais soxna Mari ñoom dégg nga xaalis bi noo koy utiliser da ngay ay pièces rek jëlal réew mu ne xaalisam rek moom ngay boole ak affaire bi da nga def ci tuuti parfum yi ko sangoo xaalis réew yi ngay boole ak affaire bi 256 boo ko bindee ba pare dégg nga jor maa xoolee ku ma neexul du ma la ko bindal mais lu am solo la day faj ba pare cat day faj liggéey mais day may alal alxuraan lépp pour defar la liggéey bi moom nan la koy fajee. pour toj liggéey waaw moom laa boo ko jëlee 16 fois nga koy bind moom mii bu ko poften laa la wax nga def ko ci biir am na ñuy def xal buy tàkk nga jël ko tari ko ci def ko ci ndox wala sa ndox jàpp sangoo ko salaamun xawlan min rabbin rahim 16 fois laa wax nag minimum day saafara boo koy sangoo muy toj ci yow incha allah boo ko defee 111 fois liggéey bi la jàpp même bu ñu la liggéeyoon boo ko bindee sangoo ko mu dañ 111 fois mooy laat mooy kaafi mooy kaafi waaw waaw 1111 mooy laa taxaf 111 mooy kaafi mooy défendre dara 1111 mooy bu jàq bul tiit kenn warul la dara kon boo ko bindee 1111 lu ne ci sa yaram da koy fecc soo ko defee 111 lu ne ci sa yaram da koy fecc moom tu salaamun xawlan min rabbin rahim macha allah waaw macha allah am na solo boobu moom am na solo bu baax a baax. ñu dem bëgg xaalis moom ngay def Moustapha voilà. macha allah ñu ñëw ci troisième question bi rek soxna si ñu ko jaar baax a baax moo nga foofu ci Amérique nee na dafay laaj rek li nga xam ne mooy àndandoor ñu ne ni kenn ku ne am na ko ndax dëgg la te bu dee dëgg ana nan ngay def ba du la sore. ba du la sori am na koo xam ne bañ koo jàpp gën jàpp ko bu la jàppee génn ci moom moo gën waaw lu tax nit ñi bëgg ay rab wala daam da leen a neex. àndandoor mooy rab. waaw ah maanaam nekkul lu naturel ci nit luy dabee la borom dafa wax ci wasamaa'i wa taarix wa maa adraaka maa taarix in kullu nafsin lama alayha haafis koo gis ci kaw suuf mu judd bi muy nekk liir ñëw dafa set ngeen baal ma du dem bu nuy tooñ bi ngay judd noonu mënoo naaw mënoo jàpp nit bi ngay doog a juddu mënoo yoroo rab yu lay daaneel ba yooy daaneel nit doob jibar doob buxaaba doob saytaane doob rambaaj képp bi nga ñëw ci féet nga ñëwee mooy nit ku mat koo xam nii da ngaa set après juddu lu ne ci yow dañ ko cee def benn sa parents yu jigéen ñi sa yaay ni mu war a wormaale boppam yow bi muy ëmb defu ko ngelaw rab solu la kon yaay ja la ñuy wax mais nit rek la woon rab la woon mais yaayam mooy def lu tax rab song ko
wax naa la barki démb di dugg ci toilette te doo muslu di toog ci sees yi fekk leen fa ñu nekk fa jug te tëjoo ko. waaw ñu solu la mën naa tax rab dugg sa biir sol gu bon soxna Aysa ci jigéen bu sul lu muuru wóomam man entre wóom jëm kaw lu fi feeñ fu ne rab mën na laa jàpp parce que moom loolu la soxla surtout ñoom ni ñu xewal léegi sol lu tafu ci sa yaram ba pare di mën a yëngatu comme saaru setek wala yu mel noonu te doo ko jiitloo dara ñoom sañ nañ loolu fi mu nekk parce que seen jamono fi egg xaw ma lu ñu jubli ci agressé ñoom assis lañ jublu xaw ma lu ñu ci egsi ci loolu waaye boo waa rab bi daan assis may ma song ma def nga doo ko song kon ñaari attaque ngay am loolu dana tax rab dugg la yow soo nay sa jigéen à tout moment dañu bëggoon même boo solee comme ni nga solee robb nii bu doon benn caleçon sax ngeen baal ma soxna yi nga jiital ko waxuma mu doon jin buy tàng ci yaram mais man nga am leneen lu nooy comme saaram xam ngeen ko yow yu ñuul yooyu ngeen yor noonu dafa nooy nepp du la sene amul tàngoor bu lay ñàkkuloo te daf lay aar maanaam yéen la yàlla jox war ma joo xam ne jigéen ni leen seen borom aare nu aare wuñ ko nun du tee nag noonu moom dañuy muñ rek xam ne yàlla da leen beral loxo mais yéen la yàlla bëggoon yéen ngeen consacré seen lépp surtout ngeen daal ma awra waroo rek doon rek ku féexal sa bopp rek ni daa tàng ci posé benn rob rek fu ne nag nga law aw fa ah koo xam ne yow fu tiim soxla na la suuf si daf laa soxla bu dul dara wormaal ko ni la yàlla bind la da ko war a xam kon booy dem ci toilette balaa ngay summeeku balaa ngay dugg ci bi na fekk nga yor dara mu bëggoon booy dugg boo mënul ñaan bi tam nga ne onze bi la mi sa tànd ji soo ko mënee waxoon nañ ko keroog alors ni onze bi ka mel xubu si war xa bàyyis waxaat ko jàng leen minal xubu si wal xa bàyyis na ko jigéen dama bëgg jigéen ñi man ko ñaari baat yooyu rek keneen man nga ko boo mënee wax yàlla maa ngi muslu minal xubu si wal xa bàyyis jigéen ay góor waaw loolu yomb na waaw nañ ko jéem jigéen ñi loolu jafewut nga dugg sa biir toilette jiital sa tànk càmmoñ bu la neexee rek su mikul nga sangu mais tëjal sa bunt te boo tëjee ba nag bu fa nekk nag di diglu musique de ci biir salle de bain bi wala di fecc bu buur yu amee rek ñoom ñëw nañu buñ la fekkee nga ne fan nag noonu nag danaan bii danaan kiyee ko yor ñoom rab yi boo nag yaa xam fay ak jeeg ñoom mën nga leen bañ a yëg yow man nga am sax bu dee sax ku sell sa yaram mën na daw tuuti